mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi sëriñ maam Cheikh Ndiaye Jeysun sëriñ maam Cheikh Ndiaye wii fi ngeen xam ne xam-xam bi ko yàlla dénk yéen a ko seede yéen a xam ne ku ragal yàlla la yéen ci boppam yéen a ne moom nit ku wóor la soxlawul dërëmu nit li muy dimbali ci nit ñi moo ëpp. mbokk yi muy ku mën a seet di jàmbaar tey nee na ma rey gi ñuy rey Sénégalais yi ak gaaw a dee gi li ko waral lépp tey dinaa ci maye secret yoo xamante ni nit ku nekk mën nga koo jëf fa nga toog mucc te kenn du mën ci yow dara fi jamono toll mucc baax na waaye xam-xam yi ak secret yi dinañ ci dugg. final bi Real Madrid Liverpool danañ ci andi ay leeral mbokk yi Ndiaye faatu na yàlla ko yàlla xare àjjana dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan bi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëñ maam Cheikh ñoo ngi lay jaare. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. mboolem koo xamante ne yaa ngi ñu topp ci MPROD TV ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay siyaare ñi ngi leen di jaajëfal jërëjëf. sëñ bi tey ma bëgg ñu waxtaanee xam-xam bëgg ñu waxtaanee njariñ gannaaw bi nga xamee ne Sénégal yëpp xam nañ ne xeetu faj li la ci yàlla may bëri na rawatina xeeti tawat yi ngelawu saytaaneeg yu bon yi nga xamante ni day sànq doomu aadama mais dafa am leen loo xamante ni yaa ngi ciy dimbali Sénégalais yi laata ñu ñëw ci résultat match yi muy xeetu produit yi nga xamante ni day dox ci wàllum awra rek moom moo ko tax a jug laata ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy produit yooyu dañuy ñëw ci bu njëkk bi mooy butéel bi ngay piis sa mbir yëpp dox. waaw jërëjëf alaaji bii mooy bi nga xamante ne mooy bayra njaay bi képp koo xamante ni da ngay jaay te bëgg li nga xamante ne li ngay jaay muy jar lii moom ngay piis ci njaay mi. bépp njaay moo xamante ni da nga ko ci faral di fis rek njaay moom dana nekk njaay moo xamante ni du taxaw njaay mu gaaw a jar lay doon ndax bayra dafa baax ci jëmmi nit kiy jaay dafa war a am bayra boppam njaay mi jaay tamit am bayra léeg-léeg nit waxaale dara sax jënd ko ba pare ñëw delloosiwaat ko fekk ne loolu lépp li koy waral ñàkk bayra dem jëndi ko ci keneen yow da ngaa war a fexe defal sa yaram ba sa yaram set wicci nga am bayra boo xamante ni lépp loo jaay day jar am na ci yoo xamante ni nit mooy laal mos gi moom dafa jeex takk ci fi mu doon ci kër gi ba amatu fi waaye xam naa ne ñi ko fi jël bëri na lool sax mooy li nga xamante ne da nga koy boole ak cuuraay liban sakar di xëy di ci suuru say loxo nii rek nga ci suur di ci sangu loolu moom li ma ci am ci vocal ci semaine bi na suuf la toll bëri na nit ñoo xam ne mënu ñëwoon a xëy sax jaay 350 000 yu mat ci seen place ban ko amee ba léegi joxe naa ko nit mu xëy ñaari yoon di tegale di ko jaay bis ba mu ko njëkk a laale ci loo ko jaay xëy suba di ko jaay yónni ma ay vocal fii loolu moom képp koo xamante ni da ngaa tëju ba yaakaar ba amatoo ci sa jëmm ji yaakaar nga xam ne tëju nga moom ba ñàkk wërsëg lool laal mos lan koy tuddee laal mos képp koo xamante am na ci waaye dafa jeex échantillon sax amatu fi mu toll nii waaye ñu ngi ci war a liggéeyaat feek aju ba yaakaar naa dañ ci ñëwaat képp koo xamante ni bëgg nga wërsëg wu yaatu wu ubbeeku nga xamante lépp looy lijjanti ndax li tax sax mu gën a neex mooy daf lay ubbi ba lépp looy lijjanti sax loolu day sottiwaale waaw lii moom mooy bayra njaay bi nga xamante si képp koo xamante ne bëgg nga la ngay jaay di jar te nit ñi bëgg ko moom ngay pis ci njaay mi rek bu ko defee muy jar bu soob yàlla. liggéey bi lan nga ko composé alxuraan ak sunguf wala sunguf kese wala alxuraan kese wala kurus. waaye lii moom liñ ko composé wax nan la ko. nee naa la aaye inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin ci la bokk kon alxuraan dugg na. ñu boole koog ndoxum géej. kon képp koo xamante ni jox nañ la sunguf jox la ko ndox ji ak sunguf yi mu àndal. waaye lii ndox mi ngeen gis nii ndoxum géej la ak aaye bi ñuy jàng wal ko ci. ak sunguf yi mu àndal. ndax moom suñu lépp dëgg la sunguf dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax ndax dañ koo gëstu ba xam ko. waaye lépp nag day ànd ak alxuraan. waaw boo bëggee daal résultat yu gaaw yi. nga xamante ni nit ki moo xam mu taq moo xam tëqut moo xam fu mu ko mën a sangoo baax na wala lu mën a doon yooyu sunguf yi moo koy def ba pare di def ay résultats. bu dee nag nit ki dafa bëgg kaaraange dëggantaan nga xamante kaaraange day nekk ci yaram bi. boo xam ne du dañ loolu alxuraan lañ koy liggéeyee jox la ko. sëñ maam Cheikh Ndiaye wi fii sëñ bi téere yow laa gis nga liggéey ko jox ko nit mu takk ko fu mu toll dina mu soxnaam fu mu toll yëfi di jug mu nekk téere boo xamante ni ci sëy lay dox ci kàttan boo ko takkee fekk tekkiwoo ko doo daanu xeeti kiraama yooyu nga xamante ni yàlla baaxee na la ko xam-xam yooyu fan nga ko jàngee. waaw gis na jëmmi téere bi bu ñu xëyee dañ cee am ay commande ba sonn moo tax ñu mujj liggéey ci yu baree mooy yii nii kenn du ko takk nag te sa soxna jégewu la. du tax loolu. waaw ndaxte boo ko takkee rek da nga cee daal di nekk
te boo ko tekkee da ngay sëy ba doyal boo demee ba bëgg a doyal nga ràccatal ko du soo ko mën a àgg waaye képp koo xamante ne bëgg ngaa sëy yàgg ci sa soxna nga xam ne da nga laa sëy 2 minutes ñetti minutes bala ngaa mat 5 minutes wàcc téere bii mën na laa dimbali waaye wax naa ba tay tawat ja nekk ca biir bay waral ngay gaaw daan ndox li koy waral bari na faju ko loolu biteelu reen yi ngeen doon gis ñu koy joxe moom tamit dafa jeex tàkk mais fekk àjjuma dana amaat képp ko bu dee góor la 5 biteel mooy traitement bi complet bu dee jigéen 4 biteel lépp lan lay joxandoo bala nga koo jëfandikoo balaa biteel yee jeex li nga doon faju lépp wér te boo commencé jëfandikoo 2 fan laa la may nga xam ne lii sa garab la dina la faj garab gi wéxut te dana raxas sa biir ba mu set wicc dana dindi ballonnement dana bind koo xamante nii day seere dana dindi hémorroïde ak ndoxu sit te dana raxasaale sa biir ba mu set képp koo xamante nii bëgg ngaa faj la nga xamante ne moo la indil néew kattan biteel boobu ngay jël koo xamante ni moom nekk ci rek la bëgg nga xam ne moom yàgg gi moo ko ci intéressé lii lay jël lii moom daf lay xaftal te xaftal ku nekk xam na ne am na ndax ak jur doog mën nga ko jël xaftal ko mu yendoo daw te du sonn wala lu muy daw moo ciy jiitu ndax dañ koy xaftal doomu aadama tamit dañ koy mën a xaftal ginnaaw nag am na ñoo xamante ni li ñuy jànkonteel mooy seen siddit awra yi day dellu loolu nag ñi naan dañ yokk awra ak yooyu foofu la leen di profité naan li mën naa leen yokk seen awra jox leen loo xamante ni mën na koo génnewaat loolu nag lem bii nga xamante ni mooy lem piir moo koy def lem bi ak yuru ginaar gi ak li muy àndal moom la ñu boole jox la nga diw boo dee bay tëdd nga diw ko sa kanam yow sa jëmmi bopp 2 fan laa la may nga gis mu commencé évoluer di commencé yokk jugaatal boppam te même jigéen ji nga xam ne day sëy te du yëg bànneex su koy jëfandikoo day yëg bànneex lool moom góor gi tamit day yëg bànneex te góor gi sax li mu koy dimbali waal day tax buy sëy da ca yàgg sëy bi dana ci bànneex lool te dana ci yàgg lem yonent bi bokk na ci yi nga xamante ne mooy yi mu digle woon waa lem moom mbooleem ko digg muy weddi ñaan boo nee ko lem day saafara mun la waaw kenn weddiwu ko kenn nag xam nga kon loolu rek misaal la ci koo dégg rek maa li ñaan ak léegi naa la boo nee ko lem day faj mun la waaw te lem li tax muy faj xam ngeen ne jëmmi yemb bi koy lekk day jël garab yu bari lay jëfandikoo ba pare génn ko moo waral mu mën a faj. mën a faj. ayca numéro téléphone Serigne Mame Cheikh Ndiaye 77 861 77 61 wala 78 138 38 70 78 138 38 70 numéro yëpp am na WhatsApp sëñ bi tey am na loo xamante ni fi jamono toll. dinañ ñëw ci match yi de dinañ ñëw ci dee yi mais ngelawu seytaane bokk na ci li solal nit ñi nit ñaa ngi dox ñu sànni leen korte ñii ñu sànni leen fett saalum ñii di sentir seen yaram loo xamante ni lépp lu ko waral mooy seytaane ak li nga xamante ni moom mooy rab. waa jëmmi ngelaw seytaane dafa bëri ñoo xam ne seen tawat benn dalee fa jóg léegi ëpp na 2 at jàpp 3 at ñii tëdd na lu mat fukki at mënuñoo wér. di dépassé ci hôpital lu baree bari te fekk na dafa am lu rax ci seen tawat ja lii nag moom ba ma dalee faj ba léegi comme ça li ma ci am ci résultat ak gaaw gi mu gaaw moom amaguma ko ci leen ndax moom laa lay jox ci guddi nga suuroo ko waaw léegi nii xëy suba yónnee ma wakaal na ma li nga ma jox baax na ak lum la mën a jàpp bu fekkee ne sa bopp bi lay faral di metti yenn heure yi di jàpp sa yenn cër yi mi métti wala sa genn wet gi sa ndigg léegi ya ci aju wala muy wàcc ba ci suuf tànk yi wala lu mën a doon ngelaw seetaan moo koy def ndax moom du toog benn place buy dugg loolu boo gisee ñu la ngelaw seetaane buy dugg ngelaw lay duggee tey seetaan lu foo ko dégg rek mooy lu bon te ngelaw seetaane dafa nekk loo xamante ni nit ki mën na ko wax mën koo layal ndax boo xoolee yonent yàlla Ayyuba alayhi salaam ba koy Iblis jéemalee ba sonn ci fànn yëpp xista bi du fi xaj waaye suñ ba mu ñaanee suñu borom na ko may ma ci jëmmi boppam ji dafa bàyyi ba mu sëgg bay sujjóot mu jaara ca juróom-ñaareel ba suuf wal fa benn suuf boo xamante ni dafa jaar ca bakkan yi ba mu julee pare ci la commencé wokkatu wallaay kon loolu mën nga ciy digg loolu mooy ngelaw seetaane ba mu demee ba nga xam ne li ci xew yëpp histoire bi day gudd ba ko suñu borom bëggee faj dana ko urkut bi rëj léegi xasa muxtasalun baaridun wa saraabun loolu li muy tekk mooy jëmmi saafara jëmmi naan mën naa saafara mbir jëmmi sangu mën naa saafara mbir kon loolu foofu ngay gëmee ne ngelaw seytaan am na seytaan moom mooy lu bon mooy loo xamante ni daf la koy sànni mu dugg ci yow nekk ci sa yaram tooke léegoo-léeg mu nekk sa fii léegoo-léeg mu nekk sa fii léegoo-léeg mu nekk sa fii di déplacé wu fu mu nekk nag foofu day gën a métti
ba pare nga ci sentir sa yaram bi di tàng ak muy diis loolu mooy ngelaw seytaane képp koo xamante ni am na ko bu ko suuroo ñetti fan mu bàyyi ko définitivement day même kër gam nekk sax moom dana aaraale ña fa nekk ndax dootu fa ñemati. bokkut ak kaaraange gi ak cat wala bii ci loolu rek lay dox. ndax dafa am garab yoo xamante ni jëmmi jinne du ronu garab yooyu. comme yow ni nga mën a doxee nii gis benn garabu neex maa war nga gis benn garab dara. jaar ca suufam dox dem. am na ci garab yoo xam ne jinne du ko ronu jaan du ko ronu. garab yi noonu nag. te garab yi lii nii ñu composé def ko fii garab yooyu ci la bokk. moo waral foo koy def am na ci yenn yoo xam ne sax moo la joxoon ren bi nii rek nga takk ko ci buntu kër bi. waaw rab du fa dugg saytaan du fa dugg mboolem lu yàqal du fa dugg dañu teg kër gi. loolu nag bokk rek ba tey koo xamante ni saw yaram day faral di diis. war a cat di la gàllankoor. wala nit ñi di la sànni ay kort wala ay liggéey. war a mënoo liggéey ngir ndax taayal yaa yaram wi diis. loolu nag li koy def lépp lii kaaraange ci cat bi ak liggéey da koy dindi. moom sa yaram lum diis. boo ko boolee xorom tàngal ndox def ko ci bàyyi ba ndox mi xaw a sedd nga sangoo ko. mu woyof ci sansi. te mën nga koo sangoo léegi nelaw. ni nga xamante ne mën ngaa dem ci pharmacie bi jënd garab goo xam boo ko naanee même pas 15 minutes. wala 10 minutes nga nelaw. jëmmi tamit ci garab. am na ci yoo xam ne boo ko joxee nit ki. waaw bu bu ci sangoo ba pare day nelaw. te bu nelawee day gént lu mel ne ay sànq lañ yoo xamante ni day génn cere mu xam ne li nekkoon ci moom mi ngi dañ. loolu mu dalee firnde ne lépp loo gis ci saa yi rek am na ci baatin. waaye lii képp koo xam ne cat daf la yàqal. wala amoo kaaraange wala lu mën a doon yooyu yëpp nga di ko moytu amal sunguf si. sëñ Mame Cheikh Ndiaye tey Sénégalais yu bëree bëri bokk na ci li leen sonal mooy damm woon ba pare damm ba bu sedd jotee muy metti wala nit am ay cicatrices ci yaramam cicatrices yi taw a dañ loolu dégg nañ am nga ci saafara. waaw loolu moom mooy po yi képp koo xamante ni moo xam ngay mag moo xam ngay xale moo xool mu mën a doon. sa yaram mi di métti wala nga am jàmbat yax yu métti. wala nga faxajoon wala nga dammoon foofu noonu heure bu sedd bi ñëwee muy métti. wala nga am sax yenn cicatrices yi ci sa yaram li ma ne léegi de ya ca aju. lii day dindi lépp. bala nga ko mën a xam tey nga bàyyi ba guddi ñu maasaale ko nga tëdd. soo yeewoo da ngay sangu te yaram wépp day féex. même sax ñi nga xam ne dañoo am ay neewi yoo xamante li man saar taab ak yooyu mu tëë kii suñ ko jëlee buñ ko ci diwee rek day jékki-jékki rees même bu bënd woon sax mën naa ba day jékki-jékki rees ba dañ. bépp yaram buy métti wala yax yuy métti wala lu mën a doon da koy faj. faj goo xamante ne faj gu wér lay doon. même mag ñi nga xamante ne sax fu mu toll di jàmbat yaram yu métti lii baax na ci ñoom. ñi ëpp ci ñi ma koy jaay ñooñ ci la bokk. yow mi nga xam ne ay sa yaram am na ay liggéey ak yooyu jëlal nga diw gañ nga xool day koy dindi ba mu set wicc. sëñ Mame Cheikh Ndiaye tey Sénégalais yu bëri ragal nañoo génn Sénégalais yu bëri seen fit rëcc na da nga gis xale bu ndaw mu jékki-jékki wàcc liggéey ñu naan lu ko daloon ñenn ñi naan dafa am lu ko yóbbu wala sax ngay dox ñu bett la jam la wala ngay dox ñu fekk la nga toog ñu dóor la bal dëkk bi wóor a dëgg fi nekk ku bëgg kaaraange gu wér ku bëgg a mucc ci loolu ana lan nga mën a def ak foo mën a jaar ba mucc ci loolu. waa gis nga fagaru moom boo ko xoolee ni mu amee ci baatin noonu la amee ci saahir ñi gën a jekk àdduna foo leen fekk am na nit ñu leen garde ñin jël réew mi sax dénk leen ko suñuy ñëw dañuy jël sécurité bu doy fu nekk sécurité bi moo lay xamal ne fii nii am na ñu fa nekk kon fagaru dafa bokk ci loo xamante ni ab jullit da koo war a def léegi nag am na ci yoo xamante nii ndaxte nit ki ni muy dox xëy suba sangu ba set solu yéreem dem xëy ngoon ñu daa tàgg ko ay mbokkam te dara jotu ko woon loolu dogalub suñu borom am na ca mais tamit ñàkk kaaraanga am na ca ndaxte am na ci yoo xamante nii nit ki tey ji bi ngeen àndoon lu man juróomi nit ñu jékki-jékki tiira balu fital am na ca tiira balu fital ca kam waroon a dem soo amee gàllaaj mën na ko mbas mu dal ca keneen léegi nag nit ki da ngay fexe ba kii lore xam nga nit moom bu dajeewut bu dóoruwut kenn dóoru ko xam nga loolu moo gën di xeex yow ki nga xam ne moo yor loraange di lor da ngay fexee am loo xamante yow du ngeen gisante yéen ñaar su jaaree sowu nga jaar penku bu jaaree penku nga jaar sowu yéen ñaar du ngeen tiggante bët da ngay am loo xam ne yow da ngay mucc waa da ngeen di jooloo ki yor paakaam di xool ku yorub saagam mu ne dana ko jam nangu ko yooyu yow fexeel ba kuy agressé du la gis yow war yow moment yi muy agressé bu ngeen rombati ni xelam leneen nga ca ndax nit xel la rek
ndax moment yi muy bëgg a kii bu la xalaatu du la def loolu wala leneen mën na koo dal mu bam mën naa yëg leneen ci yaramam ba nga jàll muy soog a appliquer la mu bëggoon def. kon nit ki da ngay fexe am kaaraange gu wér goo xamante ni la lay lor da ngay ne juwaloo yéen ñaar ndax ni nga noonu la amee ci kuy dugg oto. mën naa fexe ba am kaaraange goo xam ne oto bi du këpp. du dugg oto mukk muy accident. noonu la amee ci kaaraange yoo xam ne nit du dugg ci ndox mukk jaar fa faat wala dara mag ñi sax bu njëkk da nga daa tuddee doo dee àll. dee àll nag bokk na ci nga génn di dem xëy ñu rey la ci yoon wi mbedd mi wax sa mbokk yi ne la diw rey nañ ko. waaw da ngay fexe ba mucc goo xamante ni kenn koo xamante ni day lore. kenn koo xamante ni day yàqalaat du la yàqal. loolu nag da nga leen ci may léegi bu ci kanamee benn secret boo xam ne képp koo xam ne def na ko def ko ak ndoom ba takk ko suñu borom dana ko musaleeg mboolem loo xamante ni day lore incha allah. tey jii su ma ne la match yi bokk na ci li soxal Sénégal lay match Real ak Liverpool am na wax joo ci waxoon de. waa jëmmi match yi moom ak yu mën a doon yi ñu ciy wax mooy bu fekkee ne kay football ci réew mi la dëkk. dañ koy ñaanal moom mu am ci ay ndam ndax loolu suñu ndam lay doon. waaw Sadio Mané bu dee moom football Liverpool yàlla na ko suñu borom defal ndam moog équipe ba muy footballé. ndax ñun loolu mooy suñu fierté. la muy xëccoo nag te bëgg koo jël ak yooyu yàlla na ko yàlla defal mu jël ko. si maam Cheikh baasu ñaan mooy seet mais ba tey bëggoon nañoo xam des fois ñu gis la am na nit ñoo xamante ni da nga leen di seetal direct mais am na nit ñoo xamante ni da nga naan leen fanaanoo laay def lan mooy différence bi entre seet ak fanaanoo. waaw listixaar moom am na seet am na. mais ñun tamit bu ñu xëyee. ci bëccëg gi. danañ jël ñoo xam ne mën nañ leen a seetal ci bëccëg gi. képp koo xam ne tamit listixaar la gën a taamu tamit mën nañ ko wan defal listixaar. ndax listixaar nit ki mën nga koo seetal wax mboolem li nga xam ne moom nga gis ci moom. bu dee listixaar tamit mën nga ko defal mu gën a yaatu ci moom. ma bàyyi leen xel nit ki mën nga ko defal listixaar tey. nga gis loo xamante ni doyu la ci moom. nga defaat ko listixaar suba. wala nga defal ko listixaar tey gisoo ci dara suba nga defaat ginnaaw suba nga defaat. léeg-léeg nit ki nekkul na da lay jox listixaar rek gaaw yàkkamti ko waaye nit ki boo ko bëggee defal listixaar général carrément léeg-léeg da mën nga ko defal tey suñu borom wan la lu leer nañ ci jëmmam ji nga xëy suba wax ko lépp loo xamante dara du ci dañ. waaye léegi listixaar mën naa dem ba ci jël ñetti fan. ci jëmm nit ki loolu lépp li ñu si jublu mooy lu wér rek nga ko bëgg a wax. bëggoo tontu naan ko lii ak laag laa listixaar ak seet lu ci ne moom dañ ciy def loo xamante jëmmi seet sax jooni sax ci leen gën a sawar. nit ki moom bu ñu woowee ban déggoo mën nañoo yónnee wakaal rek ñu xoolal ko yónnee ko wakaal bi. xam ne moom loolu day des ci moom te bu ma sañoon nit ki bu xësee xool ku ko doy ba mu seetloo ko benn yoon ci at mi na téye seet boobu lépp loo xam ne wax na ko ci bu ko mënuloo ca moment boobu. heure bu ko mënee mu def ko ci saraxa yooyu léegi nag boo demee bay duggaat ci mbir nga ne sëñ bi xoolal ma mbir sàngam. oto bii laa bëgg a jënd sëñ bi xoolal ba xam oto bi baax na wala baaxut kër gi laa bëgg a jënd soxna si ci laa bëgg a dugg tukki bii may waaj ba xam baax na wala baaxut place bii may jël léegi lii may xëccoo dinaa jot a jot loolu nag da nga koy préciser sëñ bi wax ko mu xoolal la ko. mais nag bu dee xool général kenn koo doyloo bu loo ko defee ci at mi doy na. am na ñoo xam ne ni ñu seetloo dañuy mujj jaxase seen bopp. capp fii tey bu sëriñ bi génne nga ne ko seetal ma bu subaa nga ne ko seetal ma bu subaa loolu da ngay mujj yow jaxasoo yaakaar na sëriñ si ñoo xamul dara te fekk ne yow yaa lëjal say mbir. lijjanti say mbir du yomb. ñu jug taxaw ci tableau bi nga am secret yoo xamante ni da nga ko maye ginnaaw bële jàll may woon nga secret lu jëm ci wàllum nopp ñaari way dencante wala ñaar ñu bëggante diggante góor a jigéen tey yan secret ngay maye ci lu jëm ci kaaraange. waaw tey secret bi ñu maye ci koo xamante ni bëgg ngaa mucc ci lépp luy lore. waxuma nga dajeeg moom ak wala nga dóor ko mu dóor la ak yooyu da nga ko yéen ñaar di ngeen du dajee. du ngeen gisee. su jaaree nii ngay jaar moo xam agresseur beeg moo xam ki yor fital geeg moo xam kiy lorek moo xam lu mën a doon. lii heure boo ko fexee ba def ko ndomba. innal lazii farada alayka alquran laradduka ilaa mahadin qul rabbi ahla man jaa bil hudaa wa man huwa fi dalaalin mubiinin. nga bind aay bi 70 fois. juróom-ñaar fukki yoon. waaw salaamun xawlan min rabbin rahiim nga bind ko tamit 70 fois juróom-ñaar fukki yoon. nga boole ko def ko ndomb goo xam ne ñetti tëjukaay lay am. nga teg ko sa ndigg oto boo mën a dugg oto boobu du accident. alhamdulilah boo xam nga nekk ci gaal di tukki wala nga mën a loo mën a dugg avion wala lu mën a doon. loolu jàmm rek cay mujj. munoo taseeg nit mu doon dóor nit mu dal wax déedéet. lépp loo xamante ne day lore boo ko amee du la lor. ke lii nag li tax ñu def ko mooy jamono yi dee yi bari na nit koo xam ne day xëy suba ñu ngoon ñu tàggale ko yoo ci aju yëpp ak dee yu gaaw yooyu ak ñi nga xam ne sax dañuy rey ñu naan leen kii xamuwun ko woon loolu ak loolu. yëpp rek saytaane moo koy waral. waaye lii daal képp koo xam ne bëgg ngaa mucc le doo lore doo loru
fexe la am lii def ko ndoom goo xam ñetti tëjugaay la am nga teg ko sa ndig incha allah da nga mucc. waaw sëñ Mame Cheikh lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre waaye tamit looy ñaanal Ndiaye sa xarit. waaw Ndiaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaaral ko àjjana wooye fa suuf ci kawam. ak mboolem koo xamante ni faatu na ci semaine bi ak mboolem koo xamante ni ab jullit nga. te faatu nga ñi ngi lay ñaanal suñu borom wooye fal suuf ci seen kaw te xaar leen àjjana. di ñaan yàlla lii nii fi xew ci Sénégal gëj na fee xew lool waaye yàlla na fi gëj. ñu tëj fii émission bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. dégg ngeen waxtaan am solo wi Serigne Mame Cheikh Ndiaye waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ na ko làmb ak ngëneel. ayco numéro yaa ngi noonu affiché 77 861 77 61 wala nga woo ko ci 78 138 38 70 77 861 77 61 numéro yi am na WhatsApp soo ko woowee wala nga bàyyil ko vocal rek ci kàttanu yàlla da ngeen jëflante ndax jàmbaar la mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah